ab benn mbir mu doy waar a ngi nii xewee fi nga xamante ni moo di si diwaanu Koupentoum si benn village boo xamante ni benn sàmmkat boo xamante ni daal moo fa nekkoon ak i soxnaam kenn nag si soxnaam yi di ñaaralam xam ne ñi fukki at ak juróom benn képp lu am bu ñu sukkandikoo si l'observateur ba léegi moom moomee daal moo daal di rey soxnaam ba daal di koy taal mbir mi nag l'observateur nee na ni la demee soxna si daal dafa am section si ki nga xamante ni daal moo di borom këram ndax nag am naqat dere goo xamante ni seetlu woon na ko ba taxoon daal benn bés jëkkër ji dem sàmmi daal laata muy ñëw daal mu génn kër gi dem ca àll ba toog fa jëkkër ji ñëw laaj ko waa kër gi mu ne leen ñu ne ko kat soxna si de daa mel ni dafa génn est-ce que demul wuti matt nam demee noonu daal sa àll ba di ko wër ba gis ko daal fa mu ko fekk mu ne ko ñëwal ñu dem ñibbi soxna si bañ lànk si noonu nag ci la ko daal di xoj ba soxna si jaaree daal di faatu si noonu nag nee nañu maam tiitaange ñëwal ko mu daal di taal li nga xamante ni nag moo di soxna soosé nga xamante ni xoj na ko ba mu faatu ba mu tàkk jëppet waaye nag ba mu tàkkee nag terewul ba léegi li nga xamante ni mooy ay yax des na fa ba léegi l'observateur mooy wax nee na daal benn ab naataangoom maanaam sàmmkat daal jaar fa ak i nagam fekk booba mu ngi àndoon ak benn xaj boobee nag mën nañ ne moo gis li nga xamante ni daal mooy tàkk-tàkk yooyu ak yax ya ba noppi sax sàmm ba mujj ko gis dem nag sa dëkk ba daal di koy yebaane si noonu la ñu woo gendarmerie mu daal di say ubbi ab l'enquête si noonu nag ki nga xamante ni sax moo di borom kër ga nee nañu daal naal nay nangu mbir ma lu tax mu taal ko nee nañu daal dafa tiitoon moo tax mu taal li nga xamante ni moo di néew boobee. xibaar bii nag buñ sukkandiku si l'observateur bu tey bii mardi 26 mars 2024.